combat chaque jour day soppeeku. waaw day soppeeku de. combat. moo gën a naqaree wax si àdduna. Balla Gaye ak Siteu. na Siteu xaw a teey. na Siteu xaw a teey. ndax mbër mën naa téye victoire am. waaw mu dem ba dernier moment ñu foqaatu victoire ba. laa ilaaha illallah. kon combat képp ku bañ di daan na nga xam na nga say waxee. jërëjëf suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ñoo ngi leen nuyu baax te fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni nga ko faral di defee rek te leen toppal kilifa yi borom xam-xam yi ñi nga xam ne yàlla dañ na baaxal ñuy dimbale jaamu yàlla yi tey ñu yaakaar nag jëmm joo xam ne yaakaar naa nekk na jëmm joo xam ne dootuñ ko présenté ci mim réew muy Serigne Mamor bëgg fàllu Serigne Mamor tey ñu war a waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy wàllum xam-xam Serigne Mamor mii jamono ji passé waxoon na fi ay tegtal yu am solo ci tabaski bi yaakaar naa nit ñi tiir nañ ci ay njëriñ Serigne Mamor réew mi yëngu na combat bu mag doxoon diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès gis nga combat ba na mu mujjee seetkat yu bëree daanu ci Serigne Mamor Balla Gaye mi magu Sa Thiès war a jàkkaarloog Siteu ñu war a waxtaanee nag tey lu yaatu ci wàllum xam-xam bala may guddal naa la bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yi soo ko dugg ci waxtaanee. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi naan xaw ma ko yaa muhinu wa bika nasta'iin. ñu ngi sàkku ndimbal nag di ko sàkku si borom subhaanahu wa taala. moom nga xamante si nii moo aju ndimbal te mooy yor ay jaamam di ko seet nu ko neex mu jëfee ko si jaamam yi. di siyaare bu baax Serigne Mountakha Mbacké di ñaanal borom bi subhaanahu wa taala guddal aw fanam lool te mooy ko ak wér. amiin yaa rabbal aalamiin ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ji baax ji lépp rek suñu borom matale ko ko. amiin yaa rabbal si barke borom Tuubaa barke Cheikh Ibra. amiin yaa rabbal aalamiin di siyaare bu baax a baax Serigne Amdi Khari mi xalifa général ku lu Baye Fall. di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér. amiin yaa rabbal di ñaanal Serigne Bada Fall it suñu borom subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér. amiin ak suñu buntu si kër maam Cheikh Ibra. tabaarkalla di sin wasila ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax suñu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér. amiin waay di siyaare bu baax a baax mbooleem ku ñuy déglu. di yàkkam dégg suñu xar kanam gi. te di ko bëggee ñu ngi lay siyaar di la jaajëfal bu baax. Cheikh bi fi ma bëgg ñu commencé waxtaan yi mooy wàllum seet ku ne xam na buntu ñaan yàlla moom mooy seet Serigne Mamor ak seet. waaw kay sëñ Cissé seet moom li ma si baaxoo di wax rek laa si wax. dama naan seet képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo la sàkk. mu gëm ne am nga bopp bu nekk si kaw wala tànk yu fi nekk si suuf. jàppal na seet sëñ Mamadou bëgg fàll moo la ko dàq. waaw seet nag dafa lu ma ko nit ak anam bu maa doon. ak fànn bu nit mën a seetee. ak si nan lay seetee. muy xam-xam bu mu mën a doon. jàppal na seet moom maa si man ko yàlla bindee. dëgg la ndax suñu borom mi ma suturaal nag si ak baaxam. musuma si dem nit mu ma sëñ Mamadou gisuloo ma. commencé dal wax naa la sa bopp la jaaxal wax naa la sa bopp la yëm lool. kon seet moom dama naan képp kuy seet ak ku maa doon. ak nu mu mën a seetee nañ teg seen seet yi dikk ba jàngal leen seet. ndax seet moom li ma siy gis kenn du ko si gis. dëgg la li ma siy gis sax man damaa jommal ndax xam naa ne maanaam kàttanu suñu borom la ak ndimbalu yàlla rek. moom may baaxee si ni may seetee. waaye loolu moom du ak mën a seet maanaam ndimbalu suñu borom la. ndimbalu suñu borom la. Cheikh bi bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp. ndax ni ma koy waxee toujours nopp ñëpp xam nañ ne Serigne Mamor bëgg fàllu moom moo ci teg loxo ndax ñu bëri jox nañ la ci loxo. waaw xam nga bu dee wàllum nopp moom. moom tasxiir ak yëpp moom si xeet bu jëmee noonu. kooku moom bu ma siy wax sax ay damay jàpp. dafa am nga may faral di wax na ma nopp ak tasxiir. waaw loo xam ne fii donc danaa koy déggee. waaw nopp ak tasxiir ak mahabba ak jubóole du benn. waaw. ñaari jubóole ñu ngi koy def si kër gu jaxasoo. kër goo xam ne këru famille la jubóowuñ. waaw. wala ay mag ak i rak bokk génn kër te jubóowuñ. maanaam daal muy kër moo xam këru famille la wala kër gu ñamamaay la. dëgg la mu leer na kër gi jubóowuñ. xiiroon naa yoos lañ nekk bu dégg bëccëg. waaw loolu la naan jubóole noonu nga leen di def ba ñun ñëpp ñu ànd jubóo doon benn. dëgg la xam nga mahabba. ma joxe si misaal mu gàtt rek. mooy mbëggeel. mbëggeel nag ak nopp du benn. dëgg la ndax sëñ bi nit ki chaque jour mu bëggeel gi nga bëgg sa yaay. mbëggeel gi nga bëgg sa rakk wala sa mag wala sa doom. ak mbëggeel gi nga bëgg sa soxna du benn. dëgg la te yëpp bu xeetu mbëggeel la. wallaay dëgg la léegi nag mbëggeel googu nag moom la naan mahabba. léegi nag mahabba mooy tey ñoo bëgg ñu soppante bëggante ku nekk bëgg moo am ja. bu dee nopp nag mooy nga def nit ki ba mu bëgg la mbëggeelu nabeel. dëgg la loolu mooy nopp. mbëggeelu nabeel. waaw bu dee tasxiir nag mooy nit ki topp la. ba loo ko laaj mu jox la ko foo ko jëm loo mu jëm fa. loo ko def loo mu def ko.
dëgg la tasxiir sax di nga ko def ba sa directeur bi lay liggéeyal sax mën nga ko tasxiir Allahu akbar sa patron mën nga ko tasxiir nit ko bëgg si moom dara mën nga ko tasxiir la ilaha ba loo ko laaj mu jox la ko foo ko jëm loo mu jëm fa tasxiir da nga ko def si wàllum koy ngoro maanaam waajuru ndaw si bañ ay mbokkam kenn bañ wala ndaw si bëgg ku góor ki ku góor ki ay mbokkam am ñu bañ ñu tasxiir leen ban dëpp ba looy wax ñu def ko dëgg la boobaa mën na loolu wax nañ ko def waaye nag du tax nag ñu am si yow mbëggeel gi nit di am soxnaam muy mbëggeel nobeel kon bu ko defee bu mu si mën a doon nit ki bañ nga bëgg mu bëgg ak nu mën a bañee moo xam muy waajuru ndaw si la moo xam ndaw si nga bëgg ko mu bañ moo xam soxna wala ginnaaw wala sa borom kër wala ginnaaw wala mbooleem luy xeetu noob wala tasxiir wala mahabba wala jubale loolu moom defaluwuñ ko kenn kooku moom defaluwuñ ko kenn dëgg la waaw maam ni kooku ni suñu borom may man ak ñeneen ñi différence bi ni ma ko suñu borom mayee waaw mi ngi mën ne avion dawandoo mbaam avion dawandoo mbaam déedéet avion dawandoo mbaam waaw duñ dawandoo de waaw mbaam moom mën naa daw weer avion bu dawee 30 minutes romb ko waaw kon mbooleem ko si liggéey rek jàpp ne man maay avion bi moom waaw bu ko mose kenn ci sëñ Mamor loolu nag suñu borom moo ma si bàddil may ma ko ma si jot ay résultat dëgg la ba résultat yi ma jot sax man ñaare daf may yéem des fois dama si sant ba sant gi dañu doon naagu ndax sant moom naagu dañoo xaw a jegee dëgg la waaye damaa ne wàllum nopp ak tasxiir ak mahabba waaw ak jubóole moom ku suñu borom bind rek moo leer na jigéene sa waajur rek maa ko dàq la ilaha illallah Allahu akbar sëriñ Mamor bëgg fàllu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yittewoo ko rek incha allah rabbi soo jokkoo ak moom sa aajo faju cheikh bi ginnaaw bi ñu waxee loolu bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre ndax bayre képp koo xamante ne bi am nga ci loo yëngu soxla nga ko bayre ak sëriñ Mamor waaw xam nga bayre li ma yàgg di wax rek laa si waxaat waaw daa am bayre bu baax am bayre bu baaxul bayre bu baax ak bayre bu baaxul waaw bayre bu baax bi mooy bayre boo xam ne bu la téeméer tuddee ku nekk yëkkati 10 000 jox la wala 5 000 jox la bayre bu baaxul bi junni ma leen laa tudd waaye wax doo ma lañ mën si yow bàyyi la ilaha illallah te loolu yaakaar naa amul sens amul njëriñ déedéet amul sens léegi nag muy commerçant bi bëgg mbooloo commerçant bi bëgg xam nga commerçant am mbooloo amulu ko njëriñ waaw kon waaye bu naan mbooloo ñu bëgg waaye mbooloo amul njëriñ ci commerçant amul njëriñ ci commerçant xam nga la mu am njëriñ ci commerçant waaw muy lan maanaam njaay moo teg mu jeex waaw xam nga boo xëyee nit ñi dugg sa place waxaale génn dem mbooloo mi dugg waaye mbooloo mi ko duggee jënd ñu amul benn njëriñ waaw amul njëriñ waaye loo xamante si nii mbooloo mi bu ne tëll si place bi ba gis bagage bi dañ koy bëgg yori njëg gi mën koo jënd waaw suñu borom ne bi lay wërsëgal chaque jour rek ñu ñëw si place bi ñu jël xaalis di jënd lay doon waaw xam nga loolu moo gën waaw loolu ñu jël xaalis di jënd yàlla ñu lay wërsëgal jëndkat yi daal ñooy ñëw waaw jëndkat yi ñëw la ilaha waaye tey jii am na ñoo xam ne dañuy dugg waxaale dem waaw di waxaale rek di dem la ilaha loolu taxut kenn di jaay léegi nag képp ko yor njaay mu sonal la waaw boo xam nga njaay moom boo xasee ba jënd ba mu si paase rek njaay ma def laa sonal waaw ndax boo soñoon doo fanaan wallaay dëgg la kon képp ku yor njaay bëgg gaaw a tàggoog moom wax sa seet si ma Allahu akbar képp ku yor pàkk di ko jaay waaw bëgg pàkk ba gaaw dem wax sa seet si ma la ilaha képp ku yor parking yor fa ay oto di ko jaay waaw mu tëjër wax si seet si ma la ilaha illallah mbooloo nag bëgg nag wàllum musicien yi xam si ñoom mbooloo moo di doxal ñoom mbooloo mu ñu am baax na waaw ndax li tax ñu am baax na ñoom nan mën a dëgg bii rek nañ mën a dëgg bii rek ñooñu maanaam soxla mbooloo bu la defee defoon maanaam fu mu tëdd day fees dëgg la kon bu dee wàllum li jëm si mbooloo mu am njariñ mbooloo mooy njëriñi ku ko bëgg boo ñëw si man jàppal ne foo dem yàq sa xaalis Allahu akbar mu ngi doon kon daal képp ku bëgg bayre bu saf sàpp jokkoo ak Serigne Mamor bëgg fàllu numéro téléphone baa nekk noonu ci écran affiché cheikh bi ginnaaw bayre soxla nañ kaaraange ku wax bayre wax kaaraange ndax kaaraange moom nekk na loo xamante ne bi jamono ji ñëpp ko yittewoo waaw xam nga kaaraange dafa am ay façon ana wax ne boo ko takkee ku jéem sew du man dara war nga sangoo ko waaw ndax lépp lu am lu ñu yor sangat yor nañ ko takkaay waaw lépp lu yor sangat yor takkaay yor nañ ko naan it dëgg la waaw ndax nit ki da ngay xool ba xam ne kii ay mbiram takk la laaj nga jox mu takk ay mbiram dafa méngoo sangu mu sangu ay mbiram dafa méngoo naan mu naan mun naa am xam naa ne kaaraange bu ñu naan ñu ngi koy wax sa bëriwut waaye am na si loo xam ne tey bokk naa yaag sa njaboot diir 70 ans lay aar sa njaboot laa ilaaha sa njaboot duñ ma yàlla benn duñ sàcc duñ tuux duñ naan sàngara kenn du leen liggéey du rab du jinne du saytaane te ku jug jëm seen kaw daanu laa ilaaha ak ku maaloon nag ku jug jëm sa kaw du yegsi li mooy kaaraangatu daal waaw kon kaaraange boobu am na mooy boobu dañ koy naan moom dañ koy naan boobu dañ koy naan dañ koy naan sa njaboot naan si waaw
boobu da ngay naan sa njaboot naan am kaaraange koo xam ne buñ la ko defaree tey jii ku jug dee liggéey ba yegg fa mu jëm am boo xam ne buñ la ko defaree ku doon liggéey mu këppaat ci kawam am boo xam ne buñ la ko defaree koo liggéey day faatu am boo xam ne buñ la ko defaree koo liggéey paralysé am boo xam ne buñ la ko defaree ku maanaam ku la liggéey kenn dootu ma dara fa mu tëdd lay tëdd bu jigéen dañ koy yëkkati bu doxee dañ koy doxloo su waxee dañ koy waxloo waaye moom boppam moom du ci mën a dara nit ñoo koy mën waaye dootu mën a dara boppam am boo xam ne ku la liggéey nag maanaam yow da ngay yokk ba noppi mu ngi dee liggéey wërsëgam mooy il di ñëw si yow ngay yokk moom ma jël ginnaaw waaye nag moom dara du ko jot yow dara koy jot waaye yow da ngay yokk yow wërsëgam moom ki lay liggéey wërsëgam mooy yow si yow ngay yokk moom muy jël ginnaaw dañ koy moyen ñëw plisal la waaw kay boobu maanaam noonu lay doxee kon kaaraange liñ si yor du xaati doxe jamono ji kaaraange def see baax waaw dafa baax si jamono daanaka ku amul kaaraange moom jàppal ne doo dara waaye nit ki dafa war a wut lu koy aar si rab lu koy aar si jinne lu koy aar si liggéey lu koy aar si kulluhum lu mu mën a doon bu ko defee nit ki boo ko si am kaaraange rek cay am set rek daanaka sa léppay ubbeeku maam loo indi duñ ko jot loo bëgg ma jàpp ko incha allah macha allah sëñ Mame Mor bëgg fàllu cheikh bi wax na ko léegi wàllum rab jigéen ñu bëree ñu ngi ci kër yi war a dem sëy ji mënuñoo sëy ndax faru rab cheikh Mame Mor aay lool ci fajum rab sëñ bi xam nga faru rab moom kenn am ko xaraa in la nit ñi am xaraa in loolu maa ngi koy soog a dégg tey waaw sëñ bi si man faru rab la ñuy wax si man ngay dégg lu du dégg fenn sëñ Mor moom yaa ngi may bëgg a jaaxal nag waaw ndax maa xam na sëñ bi xam-xam nekkul lu ñuy dégg nekkul lu ñuy fortaatu dëgg la lu ñuy xam la maîtriser ko di ko jëfe man ko waaye xam-xam làmbatu ak seega da si amut waaw xam-xam làmbatu ak seega ak foog naa defe naa ak sama maam doon jàpp jaan sama maam bu jàppee jaan jàngoo jàpp jaan jaan jàpp mat la sama maam bu daa jàpp jaan demal jàpp ni ñuy jàppee jaan doo ko mën a jàpp jaan dégg daa xam noonu la mel waaye sama maam doon jàpp jaan sama maam mën naa am jaan ju yambale loolu jàpp yow nga dem jàpp bëgg a songu cii bi wala bëgg a songu ñàngoor wala baloor waaw bu yaakaar naa boo ko songee wala boo ko song drago du sotti de boo ko songee doo dem de da ngay jàng nan la ñuy jàppee façon jaar bu ne ak façon jaar bu ne ban dangar la am la sa nekk nga doog a mën a jàpp jaan waaw ku bar gis nga bu dee faru rab waaw ñaata nit a koy am li ngay xamal ne du faru rab xaraa in la ñaata nit lan naan ñoo am faru rab waaw bëri na jamono ñu dugg fu ne waaw ñaan la ba sonn gis ñu dara bëri na ak bëri moo xam ne la kale fa ñaanal da lay ñaanal luy dàq faru rab te amoo faru rab laa ilaaha illallah sëñ bi bu sa tànk dee métti ngay faj bopp doo mës a wér waaw doo mës a wér de da ngay dem faju tànk bi métti ñu fajal la ko tànk doo wér bopp bi métti da ngay faj bopp waaye doo faj tànk dëgg la léegi nag moo tax ñu bëri dañuy ñaan lu si faru rab duñ gis benn résultat li ma gis résultat amuñu faru rab xaraa iin lañ am xaraa iin mu may bàyyi ba guddi mu ñëw soppali ko koo xam sëy ak yow xaraa iin def loolu wala mu soppali ko koo rus ñëw sëy ak yow xaraa in boobu nag mooy topp jëkkër joo nga am mu yàqate ko waaw xaraa in nag mooy àndandoo nit ñi xamuñu ko naan faru rab bëri na de waaye faru rab bi ñu ko amoon kon ñi siy ñaan kon ñu ko am gis résultat bu yàgg nit damay woo fii ne ma sëñ bi jaar naa fu ne waaw damaa am faru rab bu may yàqal mënu ma am jëkkër damaa am faru rab bu may yàqal si bu ma dugg mu tas damaa am faru rab bu may yàqal nangam mu ne ko mosu am faru rab mu jaaxal ko lool waaye bu ma jëflanteeg moom rek day gis suñu borom saafara loola mën nga kon sëñ bi lu ma amoon ma doog ko wax mu doog ko maa nangu ndax maanaam mbir boobu xam mu doo ko laaj léegi nag rab dafa am jinne am xuddaam am xaraa in am kon yooyu yëpp bu si nekk dafa am lu muy manifesté woo kon bu si nekk faaw nga xam ne bii mooy lii li nga tudd fii dëkk askan sangam la bokk famille sangam la bokk fii lay nekk fee lay nekk saanam nangam la nga xam na nga koy faje nga faj ko bu si nekk nga am bal bi xamante ne si moo koy saafara nga jël bal ba ko war a rey ko bu si tawar nga xam ne garab saa nga ko war a jox mu naan ko wér nga jël garab boo ko naan ko wér sëñ bi garab yi bëri nañ waaye bokk li ñuy faj waaw bëri na waaye presque li ñuy faj ak CA5000 waaw du benn de am na garab bi xaman bu yàgg ay jamono nawaakirin li mu daa faj ak du benn CA5000 li muy faj ak ñoom du benn garab gi faj soj ak gi faj biir bokkuñu déedéet kon day yoon nga xam ne bu si nekk nga xàmme ko xam na rab la wala jinne la wala xaraa inna wala xuddaam la xam na nga ko mën a faje ak gan garab nga mën a jaar ba ci ko du ko ba jàpp ko sëñ bi jóge naa fii dem jëndi sunguf nit ki jaay ma sunguf ma téye sunguf si ne ko sëñ bi sunguf si baaxul téyewaat ko mu ne ma sëñ bi fa nekk at naa ngi jaay su ma ne ma sunguf si baaxul foo ko teg mu ne ko sunguf si yaa ko gas mu ne ma gësuma ko dem mu ne ko kan ko gas woo ko mu woo ko mu ne ko dafa téléphone mail libre mu ne ko sunguf si nga ko jaay baaxul mu ne ko waa sëñ bi
boo rab dee daax nga lay làqatu si rab ndax di nga raw doo raw. déedéet. tey ki def la ñuy aaye yoon du ko wër mu da làqatu si yoon ndax mën naa raw. déedéet. day yombal ba fa am njàppante. day yombal jàpp la de. ma ne ko nag garab gi ba nga def si bërëb sàngam nga ko gasee fa nga gasee am na lu mel nangam ak nangam mu ne ma waaw. ma ne ko foofu kërug rab la. Allahu akbar. nan ngay fajee rab dem ba si kërug rab di fa toog. waaw kon fa jotoo rab sëñ bi da nga yokk sa bopp ay rab. ma ne ko moo tax sunu si baax moo ko nag bépp ñaan kat bu mënta xàmmee loolu booy boole nga dem toog yi bàyyi ñaan. sunu si la sëñ téye ko rab nekk si wala jinne da koy bàyyi li may déggee ñu naan jëlee garab Touba yóbbu ko Dakar yóbbu ko nangam daa am ñu ko yàq ay wax la. waaw loolu boo ñaanalee nit ki. mënoo aar ñaan gi ba mu àgg fa mu jëm baal ñaan. waaw waaw. ki mënut a aar ñaan ba mu àgg fa mu jëm. waaw kooku mën naa da lay faj day wax la ko neex. waaw akbar. balaa ngaa mën a faj da ngay mën a yow garab bi ngay joxe. ba mën koo sécurité ba dara du ko yàq. waaye joxe garab balaa mu àgg Dakar yàqu kon kay jur kooku ñaan lu si di rey boppam wala kon boog na seen siip lañ dëkk Dakar. waaw. ñu jàpp leneen nit ñi dem jéem a xam ne rëbël gi ne xalaat in mën koo faj. macha allah caaxaan yi xam-xam bi fortaatu. macha allah Serigne Mamour bëgg fàllaw xam-xam daal am na ku ne xam-xam amul da ngaa jëflante wu rek borom xam-xam te ku jëflante ak Serigne Mamour mi xam ne borom xam-xam dëgg la jëflanteel Cheikh Ibrahima Sori bëgg naa ñu wax ci wàllum papier ndax jamono ji Modou yi bëri dañoo yittiwoo papier ak ñi nga xam ne nekk nañ Sénégal sax ba nga génn réew mi Cheikh bi dañu xam ci wàllum papier Serigne Mamour ak papier. suñ nga xam ne wàllum papier moom. daa bokk ci li gën a yomb. moom papier du dara. ak gars yi ni ñu ko jafelee. sëñ bi xam nga doomu aadama lu mënul mu jafe. laa ilaha illallah. doomu aadama loo mënut day jafe. gars yi da jafel lañ ko lool sax. suñ ko mënut. laa ilaha illallah. loo mën mu yomb sëñ bi. sëñ bi ka am permis boo ko joxee caabi oto nag dama doon oto loolu du moom. wallaay dëgg la. waaye emprunté bi doo ko tàmbaleel nag nga xamul ne premier jëm bu ne ko daloo oto ba da nga koy sonal. waaw dama ko sorol de. loolu doo nga tax mu jafe si gars yi nag. Allahu akbar. maanaam doomu aadama loo mënut day jafe waaye loo mën mu yomb. kon wàllum këyit du dara ñu ne rawat na suñu mbokki mud yi nekk réew ma. waaw ñu leen di sonal di jàpp di refule di andi. kuñ si andi daa fekk mu neex la. kuñ refule daa fekk mu neex la. waaw xam nga fan yii Amérique ñuy tàng lool. waaw tàng na Amérique di tàng na. nit woo na ma ne ma sëñ bi ñun ñu amagut këyit aw si yoonu Nicaragua bi. waaw benn ñu dikk si siis bi mu jox ñu këyit nga am audience. waaw exil. waaw boo dikkee pour ñu jox la audience boo génnee ñu jàpp la refule la. laa ilaaha benn waaye wax ma ko suñu yónnee ko ngoom ma ne ko demal. waaw waaw. bu la refule mu bàyyi ñaan. waaw waaw. ba mu bëggee ba génne kamaana doon nañ ko indi moom kenn loolu ko. ñu bàyyi ko mu dem. moom ba tey kenn loolu ko sa waaye damaa woo ne ma sëñ bi lii lu mu doon. Allahu akbar. mën na ko tu dara lu yàlla kese. wallaay dëgg la. du leen nag yàlla rek la. laa ilaaha illallah. kon maanaam wàllum papier wàllum nekk réew ma ñu sonal leen. ñoom ñëpp mën ko si def da laa neex. ku amul këyit da laa neex. ku amul permis de conduire bu Europe da laa neex. ku bëgg a tukki nekk fii demoo da laa neex. ku nekk réew ma bëgg am këyit amoo da laa neex. laa ilaaha illallah. ba keroog ba yàlla wàccee. waaw sama jëmm ji ba yàlla ko ba ñëpp gis ko boobu la ko yàlla na ma saafara. waaw boobu la saafara am de. boobu la saafara am. wallaay dëgg la. kon nag ñun ñëpp dafa mu neex leen ñëw bëggut a ñëw waaye ku ñëw tàggoog moom. ku ñëw sa aajo faju. waaw kon yoon am benn yoon la. yoon waaye nii. man la ko suñu doon dénk. ku ñëw si man am ko. muy loolu. yoonu benn yoon la Serigne Mamor mooy yoonu baax wi képp koo xamante ne bii am nga jafe-jafe kayit jokkoo ak Serigne Mamor bëgg fàllu incha allah rabbi sa aajo dina faju cheikh bi ginnaaw bi ñu waxee ci wàllum kayit bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ne bii moom moo am ci jamono jii ndax chaque jour comme ni ñu koy waxee rek jigéen ñi nga xamante ne bii dañuy am borom kër ba pare taxaw mënuñoo am gone cheikh bi aay lool ci ñaan ci jigéen gu taxaw ñu xam ne nga am ay turandoo yu bëree yoo xam ne jamono jii xamatoo sax lim bi nu mu toll sëñ Mamor ak jigéen gu taxaw. waaw xam nga daal day lii wàllum jigéen bu taxaw li ñu si am solo bëri na lool. waaw. gis nga sang bi jigéen bu dikkee ñu naan dafa taxaw. doo ñëw rek bind jox ko. doo ñëw rek bind jox ko. déedéet. dëgg la doo ñëw jël sunguf jox ko déedéet. xoolal ndaw si lan moo ko taxawloo. waaw. ndax moom ak borom këram war nañoo am doom wala ba pare loolu muy njëkk. laa ilaaha illallah. ndax tey ñaar dañ see duñu am doom ñu bàyyante. ndaw si fenn am doom ku góor takk kenn am doom. waaye dëgg kon li njëkk xoolal ñoom ñaar seen diggante ndax doom war na si am ba pare. laa ilaaha illallah al foog nga def diagnostic bi. waaw boo xoolee foofu ba leer na ñoom ñaar ñi war nañu am doom. nga doo xool nag ñàkk doom bi si góor ki la wala ku jigéen ki la. waaw. boo xoolee nag ba pare nan la war ne la rabalante am doom. wala liggéey la wala jinne la wala xuddaam la
wala xaraa in la wala nangam la nga mën a saafara loola waaye boo ko xool ba xam ko doo ko mën a saafara. dëgg la. ndax nit woon na ma si wàllum am doom. mët a gut fukki fan yaakaar naa. waaw. ma xool ko ne ko soxna sa suuru mariage ana bañ a ban doon séddale diw doon ko séddale ndaw si dama sëñ bi ko la wax loolu xanaa nga faa nekkoon. laa ilaaha illallaah. ma ne ko nekk ma fa woon de waaye nit ki bu mënta am na nga xam lan moo ko tax lan moo ko tee am doom. Allahu akbar mu yéem ko lool. mu yéem ko lool ma ne ko sa bañ a boobu lañ ko def. Allahu akbar looloo tee am doom bañ a ban doon séddale sa bañ a ba lañ ko def. laa ilaaha illallaah ci sëñ Mamour. mu ne ma sëñ bi loolu wax ni mu ne ko waaw mu ne waaye mën naa deñ mu ne ko ba si àll andee. laa ilaaha illallaah. yàlla dafa dama ko joxee saara ma ko naanee. da ay ñetti fan la ko naan ñeenti fan ne ma sëñ maa saara dafa mën a dafa am lu génne samay biir bi. laa ilaaha illallaah. ma ne ko lan la may ma maa dem toilette rek ma sant na put waat waaye xamul lu mu doon ba tey gisuma ko. ñu baal ma si kàddu boobu moo xam ne toilette bi ñu baal ma si. dëgg la walaay dëgg la. ma ne ma nag booba la sama biir bi muy sant oyof goo xam ne mosuma koo sentir. waaye ma ne ko nan dem nga xool quelque temps di nga toll diggante di nga am doom insha allahu rabbi. waaw kon wàllum am doom du ay caaxaan nañ bàyyi ku dikk am ma doom ñu jël am bi ñu jox la. loolu jël suñu doom bi da nga koy xool ba xam nit ki lan moo ko tee am doom lan moo ko jàpp ak ban sabab la nga mën ko mën a saafara. waaye loo xamul sabab boobu moo doo ko mën a saafara. walaay dëgg la. gis nga garab sëñ bi boo ko bëggee daaneel. bañ mu jëbbi waat da ngay dem dagg leen ya. waaw da ngay dem ba ca ren ba de. waaye boo gëree car yi si kaw. waaw yàgg lay jëbbi waat. walaay dëgg la. Allahu akbar. kon nit ki da ngay xam lan moo ko tee am doom. nga dem ba sa loola na nga daaneel ko mu jeex mu am doom si kàttanu yàlla kon képp koo xamante si wàllum am doom rek moo lay itteel. boo dégganteeg man weer bi ñu jëflante. waaw bu dee see déwén di nga bos sa doom insha allahu rabbi. Allahu akbar macha allah Cheikh bala maa ñëw ci jaara bi bëgg naa ñu wax ci wàllu ubbeeku ndax ñu bëri dañoo soxla ubbeeku te ubbeeku moom am na solo ci jamono ji ñu nekk nii. waaw sëñ bi xam nga wàllu ubbeeku moom. xale yu ndaw yi gën tàngal ñoo ko soxla. xale yu ndaw yi gën tàngal. ñoo ko soxla. ah waa Cheikh bi lu muy wax nii. waaw ñoo soxla ubbeeku. waaye bu dee mag millionnaire lay yuutu wala milliardaire. Allahu akbar. sëñ bi loolu mooy sangat millionnaire wala milliardaire. sangatu millionnaire wala sangatu milliardaire. waaw kay loolu nit ki war a laaj. ci sëñ Mamour bëgg fàllu. waaye xam nga sëñ bi sangatu ubbeeku. waaw. dama am soo toog ndeysaan benn bis. ma am jëmm ju may waxtaanal sama benn tout tànk ma am lu ma ne ko nangam mu ne ma ah sëñ bi loolu bëri na sama tout tànk bi daanaka ah loolu comme daa bëri mu ne ko bëri mu ne ma waa loolu du xaalis di. laa ilaaha illallaah. yaa xam ne kon mu rama ubbeeku bu nekk soxla. sëñ bi ubbeeku du dara gone yi jënd tàngal ak kareem gone yooyu ñoo soxla ubbeeku waaye bu dee mag lu koy jox milliard la wala sàkku. dëgg la wala millionnaire. gis nga sëñ bi yàlla daa bëgg borom xalaat yu rëy yi borom yëre yu rëy yi. waaw borom gis-gis bu rëy bi. waaw nit ki boo xasee làq fukki at ak ñaar. soxlaatu ubbeeku. laa ilaaha illallaah. 12 ans foo ko làqee wala ubbeeku yow jeexal nga si. ubbeeku dara mooy maa jox nga dépense yu kër. waaw mën a faj say aajo. waaw sëñ bi loolu dara. laa ilaaha illallaah. sëñ bi nit ki da ngay bëgg lu rëy mën a tabax si jumaa yi tabax si jàkka yi. daggal ay nit bi màkka yi aji màkka. waaw mën a liggéey si yoonu lislaam. dëgg la bu sëñ bi wootee nga mën nga def saw ñaq. waaw sëñ bi loolu moo la nit ki war a soxla te loolu nag ak ubbeeku mayewu ko millionnaire koy maye la milliardaire. waaw kon nit ki bu yut na yutu millionnaire la milliardaire ku bëgg woon millionnaire daal waaxul yow ku bëgg nag ay foofukaay moom. mën ngaa xooli keneen. cangatu millionnaire daal wala cangatu milliardaire daal. waaw ñoo nga seeti si suñu maam moom. ñoo nga seet si ma. ku bëgg la nag seeti keneen jur nga fi jaar. Allahu akbar. waaye ku bëgg si sama millionnaire. milliardaire. waaw waaxul yow. macha allah. ku bëgg nag ak ubbeeku moom dama seeti keneen. dama seeti sëñ bi ñëpp ubbeeku kenn tëjuwut. waaw xam nga ñëpp ubbeeku sëñ bi ubbeeku. sëñ Mamour daal ay milliardaire lay defar ak i millionnaire. macha allah Cheikh bi ñu wax ci jaaro bi. jaaro bi dafa yéeme lool. jaaro bi moom yaakaar naa ñu bëri xam nañ jaaro bi sëriñ Mamour di joxe. sëñ bi gis nga jaaro bi ñaar laa si takk nii boo xoolee. waaw. ñaar nag yoo bokkul. waaw bokkuñ waaw. ñaar yi am na si boo xam ne. dan naan la gileem lañ koy tuural. moom lañ koy tuural. waaw gileem lay laaj sarax. la ilaha wala nag. Allahu akbar. am na si boo xam ne kéwél lay laaj sarax. kéwél. la ilaha kon jaaro bi képp ko bëgg na nga sóoraale njëgu gileem. waaw wala njëgu nag ba nopp nga doog maa woo laaj ma jaaro bi. la ilaha illallah. ci suñ moom bu dee beneen bi nga bëgg nag. waaw na nga sóoraale njëgu kéwél ba pare kéwél di jar. la ilaha illallah. ndax maanaam sëñ bi jaaro du ay caaxaan. xam nga jaaro sëñ bi toog jox nit jaaro mu takk ko
gën a am soxla gën a amee problème gën a am ay coono sëñ bi loolu amul sens waaw bari na ñoo xamante dañuy takk jaaro waaye chaque jour ñu ngi dund ay problème chaque jour ñu ngi ci problème benn ñu ngi ñàkk dépasse waaw ku leen liggéey jàpp leen ñu liggéey ñu ni dàq ñu ngi toog cat di leen topp ñu ngi toog liggéey di leen jàpp ñu ngi toog di am ay jafe-jafe kon sëñ bi jaara ba tekki ko nga dem sànni ko fële amul njëriñ la ilaha illallah sëñ bi jaara boo ko tekkee laa war a protéger liggéey si rab si cat maanaam fooy liggéey dañuy gën di yokk waaye day gën a mukk si adduna loolu yuutu dañ si jot say mbir di dox normal macha allah loolu mooy njëriñal jaaro waaye jaaro nga takk ko say mbir taxaw ku la liggéey jàpp la ku la jotoo mu ñëw waa rab bu jéemalee man la sëñ bi lu jug dal sa kaw loolu toosu dara kon tekk sa jaaro nga dem sànne ko xam na jaaro boobu baaxul la ilaha illallah jaaro boo ko see ba am bu dee bu baax loo soxlaat dara si adduna waaw akbar jaaro sëñ Mamoor bi ku ko am daal mucc nga koo am bul laalaat dara si adduna laa la wax mucc nga la ilaha illallah mucc nga say mbir baax na waaw akbar jurdu ngay laalaat dara jurdu nga soxlaat dara waaw waaye nag du jaaro gone di jaaro bi nag am weexal gi taxul nga am ko am weexal gi digg jaaro bi mën a woote taxul nga am ko allahu akbar déet sëñ Mamoor kon lan moo tax ñu am jaaro bi xam nga jaaro bi xam nga kan moo ko mën a war a am waaw ke suñ borom nar a fal ëllëg nga doon milliardaire moo ko mën a am waaw dëgg laa dëgg waaye gën tey bu mu nit a nekk milliardaire billaahi wallaahi amal njëg gi am weexal gi woo ma téléphone waaye ëpp du yàgg ba mu si jaaro ëpp du yàgg ba ma yónnee la ko mukk ëpp du yàgg ba nga woo ma sin bi liggéeyal ma jaaro bi du ma sa am si adduna kon jaaro bi daal dafa am ñoo xam ne yàlla da ngeen ko jagleel yàlla moo la koy jagleel da nga am ko waaw akbar kese waaye ku ko suñu borom jagleelul amal weexal gi am lépp waaye doo ko am waaw akbar waaw lii man maa la ko wax macha allah ndax jaaro bi nag du jaaro kese de jaaro bi daal mbir la mbir la mu ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga ci jaaro bi rek dégg nga ni ko sëriñ Mamoor bëgg Fàllu waxee ma am laa leer si jaaro bi tuuti waaw ayca jaaro bi ku ko bëgg it boo joxee tey jot tey waaw joxe sa xaalis tey josu tey mënta ne du jaaro bu ñuy liggéey tey it dëgg la nit ki bu ko bëggee dañuy jël turam turu yaayam xool ay mbiram waaw ba xam ay mbiram lam laaj ci jaaro bi dëgg la ñu doog koo liggéey bi nag maximum waaw dina jël 7 jours jàpp 8 la ilaha illallah bu liggéey bu ñu rek dem tëbbalub jaaro def si déedéet waaw daa am liggéey am la muy laaj dañ ko liggéey 7 guddi yoo xam ne jaaro bi lañuy nekk juróom-ñaari guddi wala juróom-ñetti guddi yoo xam ne jaaro bi lañuy nekk bu dee ay mbiram dëgg waaw mën nañ see am 9 guddi juróom-ñeenti guddi la ilaha illallah kon nag jaaro bi nekk loo xam ne nit ki day ñëw joxee tey rek josu tey déedéet dëgg la jaaro bi daa kon damay jël mbiri nit ki doxañ ko ci biir jaaro bi ba pare soo ko joxañ ko si tey weer wi du ma si liggéey ñaari jaaro weer wu ne benn nga ci liggéey benn laa si liggéey allahu akbar ndax dafa am coono dafa metti dëgg la mënu ma si liggéey ñaar ndax daa metti allahu akbar benn daal naa ko liggéey par weer ci sëñ Mamoor mu ngi noonu Cheikh bi mu gën a ñu wax ci li nga xamante moom mooy impuissance sexuelle muy feebaru néew kattan borom ko yu bëri wàcc nañ seen lal yi ndax néew kattan waaw xam nga sëñ bi néew kattan fi mu noonu dafa bëri lool dëgg la ñi koy wax bëri lool te xamuñu si dara mënuñu si dara waaw ndax ñi may woo di ma wax fi ñu jaar ak yi ngeen lekkal na su ko toll jaare yomb nañ ci mën naa ko faj waaye sëñ bi xam nga mën naa yomb na waaye mën ngaa jafe waaw mën ngaa jafe waaye képp ku ñëw si man tàggoog moom waaw akbar waaye nag ni ma koy fajee ak gaa yi bokkul déedéet bokkul si fajin bokkuñu si weexal waaw akbar bokkuñu si dara nag sama weexal li si wàllu kàttan amul waxaale di ma sëñ bi ma si mosa boobu amul waxaale benn pare laa lay wax pare naa sax nga man ma defal la mënoo nga xoole kaneen waaw akbar ak ku maa doon ke wàllum kàttan soo ko manqué suñ la si defalee ba pare ñaari façon la waaw benn bi mën naa di ma yow 100 ans benn bi 40 ans téeméeri at ak ñeent fukki at waaw moo xam si maanaam doo manqué ngóoya nga am ngóoya naturellement la ilaha illallah nekkat xale bu ndaw tollaa si digg doole mel na nga meloon waaye nu ko raw masha Allah sama garab bi kàttan nag bu loo xam ne ngay jël nekk jëloo bàyyi déedéet loolu du faj boo xësee jël li ngay jël pare na sa fini bu jëlaat mukk sa ngir dund waaye yoo xam ne bu ko jëlee nekk bu ko jëlee nekk loolu du faj loolu ñëpp mën nañ ko di waaw akbar da ngay jël li ngay jël mu tàggoog yow difficilement jeex na sëñ Mamoor daal traitement bi lay defal nga traité wu rek pare si te traitement bi bu yàgg ba yàgg 14 jours du ko weesu fukki fan ak ñeent bu yàggee ba yàgg nag laa la wax bu yàggee ba yàgg la ilaha illallah 14 jours laa la wax du ko mat wala si la yem nett 14 jours nga tàggoog mbooleem lu ñàkk ngóor ak moo xam raba la ko def moo xam jinne la ko def moo xam ne naa takk xala moo xam dangaa fo bam dal la ak lu la mën a teg néew kàttan soo jëlee sama garab tàggoog moom benn nag laa si mën a faj mooy bu nit ki judduwaale
judduwaale bi. judduwaale mënu ma ko faj jéem ma ko faj. Allahu akbar. waaye bu du judduwaale bu nit ki di faj ko incha allahu rabbi. macha allah. jërëjëf sëñ Mamor leer nañu comme impuissance sexuelle ni ko gaa yi yombalee faj ko yombul sëñ Mamor képp koo xamante ni bi am nga feebaru néew kattan boo jokkoo moom incha allahu rabbi tàggoog néew kattan Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci feebaru hémorroïde tamit feebaru hémorroïde nekk feebar boo xamante ni bi sonal na ñu bëree jamono ji ñu bëree nag yombal ko lool comme ni nga ko waxee rek gaa yi moom gaa nañ ci mën naa koo faj. sëñ bi bu dee wàllum hémorroïde. waaw. lu mu garaaw bi di ko bi génne si am. 7 jours du mën nga tàggoog moom ak lu mu garaaw. juróom-ñaari fan. waaw. juróomi fan sax li ñuy tàggoog moom. waaw akbar. juróomi fan. waaye juróomi fan nit ñi boo ngay ñu gëm ko du yomb. waaw du yomb de. moo tax may leen juróom-ñaar. dafa nekk fi waaye ñoo ci jëfanteel xam nañ ma si. ndax hémorroïde dafa doy waar dafa garaaw. waaw. waaye hémorroïde mën naa tey am jigéen doom. mën naa yomloo góor. waaw. ak yeneen yu bëri lu hémorroïde di def ci nit ki te nit ñi xeeb ko. dëgg la. waaye hémorroïde bu mu sama doon. ak bu mu sama doon laa la wax. bii nëbboo bii feeñ laa si jamale. billaahi la si juróomi fan nga tàmbali ko ak moom. Allahu akbar. kon wàllum hémorroïde moom saa wax di si bëri ndax nit ñi xam nañu si ba pare. Allahu akbar Cheikh bala maa ñëw ci diggante ki nga xamante ni moom mooy combat bi weesu woon bëgg naa ñu wax ci wàllum kër gu am jinne kër yi ñu bëree dañuy am ay kër mais ay jinne ki rab dañ leen gën a si biir kër yi. xam nga sën bi nit ki dina yor terrain war koo tabax mbaa mu yor kër. waaw. kër ga di am coow fekk jinne fa nekk. jinne fa ne. wala kër gi bu nga ko tabaxee mu daanawaat. waaw. ñaar maçon bi xamul dara. fekk ñu ngay toj maçon ba xam na dara. ndax yàgg naa tabax ay tabax benn wut. waaw dëgg la. nga am kër bu koo tabax du mën a fexe ba yegg. waaw bëri na de dañuy commencé fondation rek te duñ mën a yegg. ngay fondation war nga dem ba am 10 ans. war nga dem ba kuréel si. xaalis boo naa def am problème def ko si. Allahu akbar. waa naa maçon bi damaa nax. waaw di laa joxoon sama xaalis ma tëjee ma damaa dem ba am lii pour problème am problème sangam def ko si. di wax yoo xam ne yow sax doo xam lu mu doon. Allahu akbar. wala nga dem ba war a àggale si liggéey yàqu. waaw ak a bëri. loolu lépp li ko waral mooy kër gu jinne nekk. laa ilaaha illallaah. wala kër gu rab nekk wala kër gu ñu yàq. ba ak moo xam liggéey lañ ko def. moo xam rab la moo xam jinne la 24 heures. waaw mu abal la kër ga. 24 heures. waxuma la 7 jours de. waaw. waxuma la 48 heures de 24 heures. laa ilaaha illallaah. ak lu mu koy yàq lu mu garaaw jinne si mën a nekk lu mu garaaw rab bu fa nekk lu mu garaaw 24 heures laa la wax mu abal la. Allahu akbar. moo xam day taal kër ga moo xam da ko téye ak lu mu sama yàq nu mu ko mën a yàqee. muy rab muy jinne muy liggéey mu ko def 24 heures laa la wax mu abal la fa. mu abal la fa. ak comme lu mu maa doon nag. ak lu mu garaaw 24 heures bu ko weesu. bu ko weesu. balaa 24 heures ma dee mat sax mu daw. moo tax ma joxe app 24 heures waaye ma du fa sax yegg. nga mën a continuer waat sa kër. nga mën a continuer waat sa kër dafa ko si jàmm ak salaam jàmm mu njëkk sa jàmm mu mujj sa. ndax fi mu doon nii xam nga jinne yi ak rab yi ñoo bëri. waaw nit te ñu jaay la terrain wala pàkk fekk yow kër dina la jaay. léegi nag borom kër ga nag boo koy joxoon fu mu dëkk. nangu dëkk de. waaw lu nangoo génn. nangoo génn day lànk xëccoog yow lu waaye am jël. laa ilaaha illallaah. waaye ak lu mu garaaw moom 24 heures nga tàggoog mu génn si kër abal la moom. ak lu maaroon nag 24 heures mu génn abal la. macha allah Cheikh fi ma bëgg ñu daanalee ko moom mooy combat bu mag bi fi amoon dimanche passé Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. combat bi bëriwoon na coow lool. ñu bëri waxoon nag ci wàllu mystique ne Zarko moo dominé woon kii nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ci wàllum gàllaaj à la fin ñu gis Sa Thiès daan ki nga xam ne moom mooy Zarko combat boobu noo ko nga ko gisee. xam nga sëñ bi ñu bëri seet ñu combat. waaw dañuy xool parmay su mbër mi rek. waaw ak xatu mbër mi sax ñuy wax. laa ilaaha illallaah. Allaahu akbar. gis nga vidéo yi ma wax si combat yépp ne ko nit ñi xool amul benn ma wax si combat. waaw la ma wax amul sax. waaw. ba noppi combat chaque jour day soppeeku. waaw day soppeeku de. combat. moo gën a naqaree wax si àdduna. laa ilaaha illallaah. ndax mbër mën naa téye victoire am. waaw mu dem ba dernier moment ñu foqaatu victoire ba. laa ilaaha illallaah. kon combat képp ku bañ di daan na nga xam na nga say waxee. gis nga combat Sa Thiès bii. waaw. man de wax naa ci ne ko de bis bu Sa Thiès daanoo ma bàyyi ñaan. laa ilaaha illallaah. waaw loolu wax naa ko fi nit. combat Modou Lo Siteu. waaw. damaa fi waxoon ne Modou Lo de ku am gàllaaj la waaye na teey. na teey. na teey. yaa combat Modou Lo ba loolu laa waxoon na Modou Lo teey. maa ngi ko waxee woon si beneen site vidéo yaa ngi ci internet bi ku dugg di nga ko gis. dëgg la wallaay dëgg la gis nañ ko.
ma ne na Modou Lo teey waaw combat Franc ba it waaw damaa waxoon ne Franc day am ndam war a am koy daane mu amee noonu waaw bu loolu na Modou Lo teey jàmbaar la lool mën naa bëri am na gàllaaj bu dee carrément bëri rek moo man kee la ilaha illallah waaye mu ne na teey na tey yaakaar naa la ma waxoon am na su moo am ndam de waaye lu kenn foog a wóorul lu musul am si moom am na waaw waaw Balla Gaye ak Siteu waaw kubar Cheikh bi daa mel ni bëgg naa dugg si combat waaw gis nga combat bi guddi yi ñu toll waaw na Siteu xaw a teey na Siteu xaw a teey la ilaha illallah Cheikh bi daa am lu mu gisal Siteu balaa ñu see gën a mën a wax dëgg-dëgg sax combat bi dina jege combat day toxu dëgg la walaay dëgg la Siteu jàmbaar la am na gàllaaj waaye na gën a mën a teey te gën a mën a fagaru si boppam na gën a teey na gën a fagaru si boppam na gën a teey na gën a fagaru si boppam na gën a fagaru si boppam Allahu akbar ndax Balla Gaye am na gàllaaj am na ginnaaw waaw te loolu mi ngi naan meret naa na la def gaynde mer la fanaanoo waaw gaynde dafa fanaanoo mer laa ilaha illallah kon li may koy Siteu na gën a góorgóorlu waaw te bañ a bàyyandi ko Allahu akbar am na ni Cheikh bi mu ngi koy ñaax waaw na gën a góorgóorlu te bañ a bàyyandi ko loolu nag borom xel yi mën nañoo àggale waaw waaw xam naa fa ngay waxee bu baax a baax ñëw ma ba tey it Balla Gaye di koy daaw Siteu xam naa fa ngay waxee waaw bu ñu demoon ba combat des ñaari fan waaw wala ñetti fan wala une semaine bu boobaa dinaa si mën a teg lu leer insha allahu rabbi waaye guddi yu toll daal na Siteu gën a góorgóorlu te bu mu bàyyandiku te ñi naan ko nguur si nangam sa waaye nangam màggat naag yooyu bu mu leen déglu na gën a ñaax boppam gën a góorgóorlu gën a góorgóorlu surtout maa si wàllu mystique waaw bu mu ko woon ginnaaw mu ngi si àdduna loolu laa si waxagul en attendant dëgg la ba combat bi gën a jege dëgg la ndax même temps mën naa soppaloo te Sénégal ñoo gaaw si waar waaw walaay dëgg la tey mën ngaa xool ne di way daan ñu dem ba combat des 4 jours waaw soppeeku am si dëgg la bu soppeeku am la ñuy wax sa waay moo ne woon di way daan wallaay dëgg la moo ne woon diwee daal la ñuy wax xam nga combat Franc bi jàll ak Ama Baldé la yaakaar naa de waaw Franc Ama Baldé xam nga combat boobu bu muy doog a door lu si bëri Ama Baldé téye woon ndam li waaw ñu bëri moom la ñu waxoon de waaye dafa dem ba alanteer bu ñàkk ndam li la ilaha illallah te sarax moo ko ñàkkaloo fii laa toog daan ne Ama Baldé am na sarax boo xam ne bu ko defut Franc da koy daan waaw kon bu ko defee moo tax combat dafa naqaree wax dafa naqaree wax waaye bu néew bu ñu koy jegee waaw naa si wax loo xamatul dañ ndax lan la li la combat bu desee lu ëpp une semaine waaw du ma si nangoo si gu ne di way daan dëgg la damaa yor njaboot bugguma ñu di ñu génn ñaa leen seen waajur wax ni tudd dëgg wallaay dëgg la waaye bu nee bu gën a jege la ma si wax mbindeef lu ko dindi macha allah yàlla rek moo ko mën waaye du mbindeef bu gën a jege insha allah macha allah Cheikh bi kontaan nañ leen bu baax a baax waxtaan bi neex na am na solo ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk yi doon seetaan waaye kay maa ngi siyaarewaat ñëpp di leen jaajëfal rawatina nag ñu safoo di ñu déglu dëgg la ak ñu ngi woote xam ma leen xamuñu ma ñu may woo di ma yónnee seen xaalis ñu leen di ñaanal di leen ko yónnee te mosu ñu maa gis dëgg la dañoo am si man kóolute rek tax ñu def loolu dëgg la maa ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a sàmm te kóolute gi nga gis si man ba woo ma maa ngi ñaan suñu borom maa def seen yaakaar benn yoon dëgg la amiin waay maa ngi ñaan la tax ñu ngi woon si man yàlla na ko yàlla defal la koy seen jot amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal mbooleem ku ñuy déglu ak ku ñuy bëggee suñu borom sàmm leen aar leen may leen kàttanu biir ak kàttanu biti amiin yaa rabbal aalamiin may leen dooley biir ak dooley biti amiin yaa may leen xéewalu biir ak xéewalu biti amiin yaa rabbal may leen teraangay biir ak teraangay biti amiin yaa rabbal aalamiin yéen ñii it dagg seen itte ñëw fii ñu defal ay vidéo ku ne xam na Dakar ak Touba sore na dëgg la ñu ngeen di ñaan suñu borom defal leen amiin yaa rabbal aalamiin seen site bii di seen télé bii amiin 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 dem ba bokk si gën a mag fi Sénégal amiin yaa rabbal aalamiin dem ba bokk si gën a mag si adduna bi amiin yaa rabbal aalamiin suñu borom defal leen boo ne tournée yi amiin di ngeen di war ay rans amiin pour dem tuna ji émission rek amiin yaa rabbal aalamiin maa leen ko ñaanal te yàlla am na ko mën na ko yàlla ko suñu borom def amiin yaa rabbal def sa aalamiin Ibra jërëjëf mbokk yi woo leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu dil saate yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf